politique dañu bayyi ba jamono politique ñu politique ku nekk fu la neex nga far lo neex nga def mais jamono biñu toll jamono liggéey lañu toll maire bi dañ ko fal mandat wu juroomi at fek mandawam jeexul warna wéel liggéey bi nga xamni amna ko dekk bi nak bari nañu fi yaw nga leen di jappé nit ay cagné lañu ndax yaq rek lañu def cagné nak lay wax ni buñu arrêté wul waxuma posone fétal la len dor ñu dé ben yoon luy jot jot na gënaaw dé bëggutuma gis kenn ci mbéd mi ngay def naka sudul non té jaarul lo fi fi ben mère la am falu ñu lé imam do imam mënu lo nekk nayim wala may sa ngay jotali damal wuti benen jakk wala nga baye bañu fal la imam nga soga ñew jité jakk mais do imam ni may jité koku fo nga gisé bis naka tay dak na la wax bép yëngu yëngu ci biir tassor derkele jëppal dootuma ko nangu yoon dana dal sa kaw bala yoon di aksi sax may dal sa kaw ndax chaxan faxe.